mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. Bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi bàyyi xel ak fu mën a nekk mbokk yi tey nag dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo secret boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga boo loo wax nit ñi mu saf leen bëgg nga képp koo xam ne bu la gisee jàmm rek la lay yéene fexeel ba def lii incha allahu rabbi xanaa bala ñuy gën a yaatal secret bi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gut ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax vidéo yi ñu dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter benn ci ñaari numéro yi incha allah des na defal listixaar bu leer naññ. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom la leen indil tey waa secret bi da ngay njëkk bind saafara salaamun xawlan min rabbir rahim salaamun xawlan min rabbir rahim nga bind ko 313 fois muy jaysun soo ko bindee nga fexe di ko jëfandikoo maanaam di ci sangu bàyyi si tuuti nag loo xam ne looy naan lay doon waxtu woo ci sangoo ba pare moo xam suba gi ngay am jot wala guddi gi nga jéem yor kurus fexe bay werdu salaamun xawlan min rabbir rahimin lii day mbokk yi képp koo xam ne saxal na ko diggante bu gàtt loo wax nit ñi dina leen saf lool nit ñi dañ lay bëgg lool te jàmm rek lan lay yéene képp koo xam ne fexe na ba saxal lii loo wax nit ñi da leen di neex lool te nit ñi jàmm rek lan lay yéene beneen bi si topp mooy képp koo xam ne gis na la dina la ëmbal cofeel koo xam ne yow sax doo xam lan la lu ko waral muy secret boo xam ne secret bu am solo la te mata yaatal bu baax a baax a baax a baax nu ngeen ko gën a partagé rek doyut moom secret bi. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ciy yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu ko yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbale ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.